juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñi na mu ko jukki dañ koy doore rek ak askan wi rafetlu gu ñu rafetlu kaddu gi jóge ca xalifu général des mourides jëm rek ci njiital réew mi Macky Sall moom nag Serigne Mountakha Bassirou yebaloon na niki démb ab délégation ngir ñu waxtaan naka la ñuy def ba jàmm sax ci réew bu Sénégal dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk moom njiital réew mi Macky Sall nag daal di rafetlu bu baax a baax yokkute yu réew bu Sénégal daal di def rek jëmale ko ci xarala yu bees yi moom nag mu ngi xam ne lu ni mel ca forum national jëm ci wàllum numérique di ngeen teewlu kàddu yu njiitu réew mi ci biir xibaar yi. waa Horizon Sans Frontières moom ci seen njiit di Boubacar Seye ñaalu nañ bu baax a baax doomu Sénégal yi ñuy jële ca bitim réew di leen indiwaat seen dëkk rek ci anam yu jaaduwul benn yoon ginnaaw Allemagne nag réew bu Belgique moo fas yéene def lu ni mel kàddu yu Boubacar Seye di ngeen ko teewlu ci biir xibaar yi. askan wi moom ñu ci bëri daal di gàntal rek proposition de loi bi nga xamante ni docteur Malick Diop bëgg na ko def jëm ci wàllum luyaas yi ñoom nag li ñuy gën a sàkku jamono ji mooy ñu jëmmal wàllum logement sociaux mbokk yi li lépp ab tënk la bu ngeen taxawloo tuuti ñu faram fàccee. dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy dooree ak forum bi nga xamante ne nag naka la ñuy def ba gën a ñoŋal wàllum numérique di xarale yu bees yi ci réew bu Sénégal ba tax ñu jël benn ayu bés daal di ko jagleel rek benn concept inclusive nag boobu nag daal di nañ ko jeexal ni ki tey ci forum national bu wàllum numérique njiitu réew mi Macky Sall daal di rafetlu jéego yu am solo ya nga xamante ni réew bu Sénégal daal di na ko def moo xam ci wàllum fibre optique 5G ak yenn yokkute jëm ci technologie de l'information et de la communication réew bu Chine mooy invité d'honneur bile édition ñu teelu kàddu njiitu réew mi Macky Sall. La caravane nationale précédant cette activité. caravane bi ñu jógee dafay wane rek pas-pas ki jëwriñ ji ñu dénk wàllum jokkalante am loolee dafay wane ni rek ndaw yi ngeen doon ànd ngeen ci bu baax loolee tax na nag ma sanc ndaje bu rëy bile ñu tuddee forum national du numérique ma daal di koy tuddee ndawu Sénégal gi yépp ma dolli ci daal di ci taxawal ab jongante bu rëy tuddee ko grand prix du chef de l'État pour l'innovation du numérique dëkk bi di Chine nag mooy suñu ganub édition bile li ko waral nag mooy liñ ko tàmmu ci seen xarañte ci lu jëm ci xarala yu yees yi ci ay weer rek dinañ tàmbalee jëfandikoo lii di câble sous-marin ngir daal di am ab connexion bu doy yokk ci gën a gaaw askan wi yépp daal ci jot ci njëg yu yomb soo leen fàttalikoo ci forum 2020 ñu ngi xalaat ana naka la ñuy gën a yokkee lii di fibre optique bi ñu daal di fexe ba mu toll ci juróom-ñeenti fukk ci téeméer boo jël lii di indi 5G bi fii ci Sénégal xalaat ni ci itam ak ubbiteem lii di parc technologique du numérique fële ca Diamniadio ci programme bu rëy bi la itam duñ ci fàtte jigéen ñi ak ñi di waay laago yi ndax ñoom ñi lee am nañ ci wàll gu rëy ak rëy ci lépp luy jëm ci wàllum numérique. Pour assurer l'inclusion numérique. njiitu réew mi Macky Sall nag niki démb mu ngi doon dalal délégation bi nga xamante ni xalifu général bu Mouride daal na ko envoyé ca palais ngir ñu amal ay waxtaan boobule délégation nag ñu nemmeeku ci porte-parole ba di Serigne Bass Abdou Khadre Serigne Youssou Diop jéem a fexe ba jàmm sax ci Sénégal di yóbbante ki nga xamante ne moo di xalifu général bu Mouride boobule yóbbante nag askan wi rafetlu ko bu baax a baax ñu teewlu yenn ci askan wi ci micro Astou Balde Emmanuel Sarr. bu bëggoon mu arrêté na bu yàgg. bu bëggoon mu arrêté na bu yàgg donc kon c'est sa faute daal mais est-ce que dina ko déglu parce que nit ñi wax nañ ba taay wax nañ ba sonn. képp koo xamante yaa ngi yàq moom allah kulli a dafa moom dañ koo araamate faa xam. nit ku nekk yaa mën a may sa bopp jàmm Macky Sall tey bu ëndee ay gi ñu ñëpp lay dal parce que moo ñu jiite moom la fi yàlla teg mais bu la fi yàlla tegee dafa am nooy doxalee. bañ a yàq daal moo gën jàmm moo gën moom la ñuy ñaan ci réew mi ñaan ko ci réew jullit yëpp. yenn ko dafa ci barke yonent bi. xam àdduna moom nit ki moom amul lu dul kilifaam te nee nañ ko amul kilifa ginne doon sa kilifa te ñun sëñ Mountakha mooy suñu kilifa moom lañ mën a déglu bu ndaw yi bëggee mucc moom il faut ñu déglu ay waam maytu ay déetam daal moo ñuy mën a dimbali parce que mooy suñu njariñ ëllëg daal. pour man mooy le principal responsable quoi. le président Macky Sall. am réew nag boo ci nekkee bul jàpp ne yow a kase dafa am ñoo xam ne dañ la ngemboon avant ngay toog nguur yow da ngay xool si ñooñu nga xool li nga xam ne maanaam moo ñuy may jàmm ëllëg. voilà jàmm ja nga xamante ne moom la ñu doxee na ko yàlla indi ci réew mi ndax jàmm moom ci lépp xaj ndax ku tedd gi wax na ne gisul ko gën fii ak fa nu jëm
loolu nag mënuñu cee passé loolu daal yàlla yàlla def jàmm tey dafa ñu ko suba. xalifu général Mouhamadou Cheikh Babou Kounta moom nag woon ñi nga xamante ne nag ñooy ay ñoñam te fare sa Sédhiou ngir rek ñu jéem a xool naka la ñuy saxale jàmm ci réew bu Sénégal. woote jàmm boobu sax mu sàkku mu ngi koy xam ne nag ndem ni ko lii ne bu l'islam daal di tërale ñoom benn conférence religieuse lañ doon amal niki démb ci boobu rek ñu jaare ci ab prox ndoll ngir woo ñu fare ci langue politique bi ngir ñu saxal jàmm ci réew bu Sénégal ñi teewlu ko yoroon kàddu famille Kounta ci micro Mame Ndiaye. tey bu ngeen xoolee di ngeen gis ni ñu ngi fii ci Sédhiou waaye fii nga xam ne moom mooy Kounta Kounda ci gàmmu gu mag gi nga xam ni Moro Mouhamed Babou mi ngi koy taxawee fii moom ak mbokki taalibe yi ak mbokki diine yi nga xam ni ñoom la sekkal ci gox bi nga xam ni moom mooy Casamance. waaye gàmmu gi nag biñ ko daree def yàgg na boo xoolee depuis 1955 ba léegi gàmmu gi ñu ngi koy taxawal. thème bii nga xam ni thème bu am solo la muy jàmmoo bi nga xam ni dafa war a am ci dëkk bi waaye jàmmoo bi nga xam ni dafa war a am ci réew mi waaye jàmmoo bi nga xam ni ba tey dafa war a am ci woy politique yi te ñoom ñëpp ñii yàlla da leen a jox ba pare ñu yor waaye ñii ñu bëgg lee nga xam ni ñee moom la ñu yor te lépp la ko tax a jóg mooy defar gi nga xam ne ku ci ne da nga am yéene defar Sénégal waaye defar Sénégal nag wax dëgg yàlla jarul yàq defar Sénégal jarul noonoo defar Sénégal jarul waxantelu ñaaw defar Sénégal jarul lenn loo xam ne ku ko dégg danañ cam ñun ñëpp su fekkee defar moom moo ñu tax a jóg war nañoo toog waxtaan war nañoo yéeneente jàmm ba ki nga xam ne moom la yàlla jiital ñun ñëpp ñu àndandoo jiital ko ndax ñu ngi jub ay élection muy 2024 te wax dëgg yàlla xamuñu kan moo war a jiitewaat réew mi monsieur le gouverneur mi ngi koy wax léegi amaana sax ka war a jiite réew mi ëllëg mi ngi tëdd ci biir néegam di nelaw boo ko yeewoon tey ne ko ëllëg yaay jiite Sénégal mu reetaan la ni la kii dof buy wax la ndax borom bi subhanahu wa taala loo gis ci ndogal la ko sosee te borom bi noppi na ñun nag ñàkk a xam moo waral chaque jour ñi ngi tëb di dal waaye borom bi subhanahu wa taala noppi na ëllëg tey soog a ñëw moo tax yàlla nee na bu fekkee ñaari nit dañoo jotee wala ñaari giir jotee wala muy opposition du pouvoir ñu jotee yàlla nee na na nga leen taaj ñoom ñaar ñu waxtaan bu fekkee ni dëgg rek moom moo leen tax a jóg ñoom ñaar dinañ juboo waaye bu fekkee kenn ka dëgg ko tax a jóg kenn ka la ko tax a jóg du dëgg nee na ka nga xam ni nag dëgg moo ko tax a jóg na ngeen faral kooku te ki nga xam ne dëgg taxu koo jóg na ngeen weñ loxoom ngir mu mën a ñëw toog waxtaan dëgg rek sax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek moo tax yàlla yónni ko. justice bu tëddee njaaxaanaay di bëgg-bëggu waa mouvement vision citoyen fare ca Ziguinchor ñoom nag li ñuy ñaan moo ñu respecter droit sénégalais yi jaarale ko ci li nga xamante ne moo di démocratie ngir gën ko saxal di kàddu yi ki nga xamante ne ni nag moo di Madia Diop Sané di coordonnateur bu vision citoyen dénk na ay kàddoom mu suñu ndaw la fa di Mame Ndiaye. Sénégal jéggi na dayoo fu mu nekk nii li fi am dañ ko war a wax ñun ñëpp pour ñu unti saafara ndax lu ñu xamul jafe-jafeem du ñu xam lan mooy lu ñu xamul jàngoroom du ñu xam lan mooy garabam convocation yi la ñuy wax ni dafa doy arrestation yi la ñuy wax ni dafa doy ndax dëkk bu bëgg a jëm kanam arrestation yi da nga koy teg ci yoon emprisonnement yi da nga koy teg ci yoon. La liberté de manifester droit constitutionnel la keneen ku ci bëgg a yey yabbi wala nga bëgg see salfaañe da ngay salfaañe li nga xamante ak yelleef doomu adama yi di ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñooy préfet yi bu net bindee ne damaa bëgg marche nañ ko autoriser ndax Sénégal réew mu jàmm la te dañuy wax ni réew mu bañkat la tey waaye tamit réew mu dialogue la lan moo tax nit ñi ba léegi mënuñoo prôner dialogue mais boo déggulu discours yi jéggi na dayo bu opposition bi ne nañu génn ci mbedd yi parti au pouvoir ne force restera à la loi te gis ngeen yooyu menace taxul kenn nekk ci jàmm te dañuy wax ni ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo wër table bii dañuy wax ni pour nga xam njëriñu jàmm day fekk nga dundoon fitna ñun ñi dund fitna te dëkk Casamance xam nañ lu luy fitna te moo tax fépp fu ñuy wax dañuy wax ne nii nañu woote jàmm aussi bien opposition comme parti au pouvoir. Sénégal jàmm la soxla nañu dox jàmm te di leen wax ni lii yëpp li ko sooxe mooy lan article 29 ak article L30 article L29 bi nekk si li nga xamante ne moom mooy code électoral ñuy ñaax président de la république. dëkk bu bëgg jàmm dëkk bu bëgg démocratie ay articles yi nga xamante ne L29 L30 du article démocratie.
ab proposition de loi la docteur Malick Diop daal di jébbal ca pencu ndaw réew mi ngir rek xool naka la ñuy def ba daal di rek initier wàllum versement bu caution jëm ci wàllum garantie ci caution luyaas yi mu jëmale ko ca caisse de dépôt et de consignation ndem bu fekkee sax day équilibrer relation bi dox diggante bailleur bi ak locataire bi to di ko sécuriser waaye nag askan wi dañoo dàq lu ni mel ñoom nag li ñu bëgg rek mooy ñu daal di jëmmal li ñu woowee logements sociaux. Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr amal nañu ab reportage ñu seetaan. fii ci Sénégal problème yi jëm ci wàllum location yi indi na wuute ci diggante locataires yi ak bailleurs yu ci demee ni payoor gu seer ak jafe-jafe ñàkk dëkkoo. ab loi bu bees jébbal nañ ko ci pencum ndaw réew mi pour lijjanti wàllum caution yi nga xam ne day indi xiiroo saa su nekk. nit koo xamul fu mu jëlee xaalisam ba tabax këram yow nga bëgg léegi yow état bi ñu lay jox caution te yow joxoo ko 1 kilo de ciment bi muy defar këram. bu fekkente ne aussi da ngaa bëgg a jël 2 mois caution yi nga xam ne moom la locataire bi joxe am feneen foo ko dugal du jëm ci borom kër gi léegi nag loolu nga xam ne moom la borom kër gi doon prévoir noo koy lijjantee. yow doo ñëw sa kër saa ngi dégg def ci ay millions rente jënd sa terrain def ci ay millions prévoir ko pour say doom wala prévoir ko pour à l'avenir ne lii moom fas yéene moo ko jaay. dama ko fas yéene loué rek lu ma ci gagné ma xool lu mu ci dundee yooyu xam nga ko jël décision jaay ko locataire. ñàkk yemale bi nekk ci loi bu bees bi nga xam ne lu ëpp ci askan wi dàq nañ ko tijji na beneen buntu bu leen gën a amal njariñ maanaam logement social. loolu tamit boo amee rafet na trop ndax nit moom képp ko nga xam yaa ngi dox ci àdduna bëgg nga màkkaan boo nekk fa yaag sa njaboot. C'est le gouvernement lui-même qui doit s'occuper des locataires du bien-être de la personne donc ñoom ñoo war a defar ay logements sociaux pour jox ko nit ñi amul fonctionnaire yaa ngi nii ñu bëri bu ñu retraité dañuy am problème wala ñu dàq leen kër yi ñu nekkoon parce que dootuñu ko mën a fay. waaw loolu moom dina arranger locataire bi bu baax a baax ndax it nit ku nekk boo sañoon nga am sa kërug bopp. ngir saafara jafe-jafe yi jëm ci wàllum location kër yi docteur Malick Diop jébbal na assemblée nationale ab loi bu bees. loi bi tëral na ay pexe ngir rataxal diggante bailleurs yi ak locataires yi waaye tamit dina aar caution yi ñuy joxe ngir mën a taxawal ay logements sociaux. ginnaaw doomu Sénégal yi ñu jëlee Allemagne indi leen fii ci seen réew nag waa Belgique ñoo daal di rek annoncé ab campagne de rapatriement maanaam indi doomu Sénégal ya nekk ci réewu Belgique loolu nag metti lool waa Horizon Sans Frontières ñoom nag li ñu bëgg mooy rénovation ci wàllum droit d'asile ñu teewlu maître Boubacar Seye di njiital Horizon Sans Frontières ci commentaire bi nga xamante ni Ibrahima Mansali defal nañu ko. Sénégal ak Belgique daal di xaatim benn convention bi nga xamante ne dañuy daal di dellu si waat migrants sans papier mu doon mbir bi nga xamante ne Horizon Sans Frontières di ko naqarlu di xam ne ni kat jamono jile kat bi ñu nekk ni aajool li ni mel. non seulement du lu jaadu mais dama jàpp ni sax ni c'est inopportun du moment bi ba pare dafa nekk sax lu dangereux pour le Sénégal tey ci contexte bi ñu nekk tey. may fàttali ni c'est un contexte boo xam ni li ko gën a marqué ndóol ak ñàkku xëyu ndaw ñi moo tax cet accord dina indi tey ay tensions et beaucoup d'incompréhension au niveau interne fii ci biir Sénégal li ñu doon gën a xaar moo doon tey un accord avec les pays d'accueil pour l'employabilité des jeunes. Immigration clandestine mel na ni ay junni doomi africain ci la ñu daal di teg seeni yaakaar te ay conditions yu métti la ñuy faral di dund. Boubacar Seye di Horizon Sans Frontières di sàkku ñi yeesalaat taxi. waaw pour éviter ce genre de situation nag à l'avenir je crois que tey Sénégal li mu waroon def moom mooy jéem a fexe ba nan la ñuy xeexee pour mu am des réformes du droit d'asile. Parce que damay fàttali ni le migrant sénégalais c'est un migrant économique il n'est pas prévu par la convention de Genève de 1951 ba xam ni moom mënul am droit d'asile moo tax ci dañ leen di sélectionner pour rapatrier leen ba tax na tey foofu le Sénégal war a sukkandiku xeexam pour sur le droit d'asile loolu su amee kon tey kenn dootul mën a rapatrier le migrant sénégalais wala kenn dootul mën a refuser sa demande d'asile parce que tey dafay bokk ci
critère sélection yi le migrant économique. rapatriement sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi dund ci situation irrégulière ci bitim réew ñu ngi commencé di gën a bëri ci mujj mooy le mai passé ci lu tollu 38 sénégalais ñi nga xamante ne ñi ngi dund fële ca Allemagne ñi daal di leen rapatrier fii ci biir réew mi. ñu nar a cee yokkaat fanweer sénégalais ñi nga xamante ne tamit ñu ngi fale ca Belgique te amuñu kayit bu normal xanaa kay mu des changement de dernière minute. ca Marsa di ab village bu fare ca commune bu Gaabu ca Bakel benn néewu xale nag lañ fa fekk niki démb moom nag mu ngi amoon lu toll ci juróom benni at doon wuyoo si turu Sow bu ñu sukkandikoo ci ña fekkee boobu la xew-xew néew boobu la xale nag dañ ko fekk rek ñu takk ko ci ab garab ci la jaraafu Gaabu daal di yëgal rek bi la xew-xew gendarme ak sapeur pompier la ñoom nag bi ñu ñëwee rek dañoo daal di rek amal ab constat si nañu jël néew boobu la xale daal di koy yóbbu rek ca Tambacounda ngir ñu amal ab autopsie di leen si dikkaat nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. Tambacounda ab comité régional jëm ci wàllum développement sécurité routière naka lañ fa daal di doon amal ci teewaayu directeur général bu ANASER ak yenn autorité administrative ak ñi nga xamante ñoo yëngu ca secteuru dem ak dikk ba bu ñu sukkandikoo ci commandant bu brigade bu sapeur pompier bu Tambacounda lieutenant Ba moom nag mu ngi xam ne téeméer yoo jël juróom-ñetti fukk ci ay accident dafa ñeel lekk wàllum ñi nga xamante ñooy dawal moto Jakarta yooyu la intervention yi ñuy amal ca boobule gox ci junni ak ñaar téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn intervention ya nga xamante ni élément bu 61e compagnie d'incendie et de secours bu Tambacounda def na ko rek ñaari junni ak ñaari téeméer ak fukk ak ñeenti victime maanaam ña nga xamante nag loru nañ ci ay accident la ñu nemmeeku ci loolu les victimes rek lu toll ci juróom fukk ak juróom benn décès rek lañ am ñu ñàkk seen bakkan ñaari junni ak téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaari ñàkk lañ daal di rek sauvé maanaam mucc nañ ca boobu l'accident bu ñu sukkandikoo ci lieutenant Ba yi indi yooyu l'accident nag mooy ñàkk sàmmonte ko code de la route bokk na si tamit moto Jakarta yi naka noonu moto yi nga xamante ay tricycle la leen di wax ngir saafara wàllum l'accident ya ca diwaan bu Tambacounda directeur bu ANASER nag mu ngi woo ñi nga xamante nag ñoo yor kaaraange gi ngir ñu gën a farlu ci wàllum saytu gi. bu ñu jógee Tambacounda nag dañuy dem ca diwaanu Ndar Géej foofu nag science ak technologie di ab service du jëm ci wàllum développement durable di thème ba nga xamante nag moom la ñu tànnoon ca bés bañ daan amal ci unité de formation et de recherche de sciences appliquées et de technologie ca daara ju kawe jooju nekk fa di Gaston Berger foofu nag naka la ñuy def ba jëmmal matière scientifique bi mooy seen bëgg-bëgg ñu teewlu kàddu yu Maguette Ndiaye directeur bu université Gaston Berger ak professeur Jaraaf Seck di conseiller technique ba nekk ca wetu ministre bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe gi. ñaari école doctorale noonu am yi nga xam ni dañuy jouer rôle bu am importance am nañu école doctorale des sciences et des technologies am école doctorale bi nga xam ni ci affaire nit science de l'homme et de la société lay liggéey ñoom ñëpp recherche yi ñuy def di encadrer ay étudiants di organiser ay colloques yu mel nii daa ngeen gis résultat collègues yi ak thématique bi yëpp nga xam ni développement la moo ko mbëbët li ñuy def aussi dans les UFR di encadrer ay doctorants sunu collègues yi di def ay recherche yooyu yëpp ci domaine science la ak ci domaine dund nit ñi nan na leen di dimbali de par les résultats pour nu mën a améliorer seen condition de vie. gëstu mooy tax koom-koom gën a bari et aussi beneen point bu am importance mooy nan la ñuy def pour que résultat yu recherche lii xam ne mujj nañ ko produire ci université yi nan la ñuy def pour que mu am benn njariñ pour fii ñu nekk région bi ñu ne mais pas seulement ci région bi ñu ne ci dëkk bi yëpp mais ci continent bi entier et université Gaston Berger de Saint-Louis man commencé naa di liggéey ak ñoom depuis juillet 96 université bu màgg la
leneen ci ay xibaar bés bu ñu jagleeloon wàllu njannaaw yi ci àdduna wërngal këpp nag dañ nañ ko màggal niki démb ca diwaan bu Saint-Louis nag rawatina ca réserve naturelle communautaire bu Tok-Tok màggaloon nañ ko fa. thème ren bi di loo maintenir la vie des oiseaux mu nekk thème bu am solo bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoo da yor wàllu maintien bu zone humide ba nag Moussa Ka di njiital nature communautaire bu développement bu pôle nord ba àdduna ci micro suñu naataango ba fare ca diwaanu Saint-Louis di Idrissa El Walid Sow. tey nag dafa nekk bis boo xamante ne bis bu am solo la pour ñun ndaxte dañuy wax dañuy organiser journée mondiale des oiseaux migrateurs mooy bis bi ñu jagleel ci àddina bi picc yi nga xamante ne dañuy màng noonu lañ ko mën a waxee picc yi am na yu dëkk fii mais am na yi nga xam day jógee Europe di ñëw fii bu seddee ñu jógee Europe ñëw fii bu tàngee ñu jóge waat fii dellu Europe. te picc yooyu fi ñu toll nii kenn mënul wax picc te waxoo ndox loolu moo tax thème bi nekk li nga xamante ne ni lu important la lu am njëriñ la parce que thème bi c'est njëriñu ndox ngir picc bi ndax picc bi si ndox mi lay naane waaye itam si lay lekk ndax li muy lekk mu nekk jën mu nekk ay weñ wala ay sax ak lu mu mënta doon li nga xam moom lay dundee si ndox lay jógee léegi nag ndox yooyu noonu buñ ko toppatoowul daañu ñàkk picc yi nga xamante ni dañuy ñëw fii te bu ñu ñëwee dootuñu amati fu ñuy nekk léegi nag si suba ñu ngi doon waxtaan fi ndox yi doon taa fu bëre bu nawetee xam nga ndox mi day wow léegi nag bu tawaatee ndox mi dellu si waaye fi nga xamante ne ndox mi day wow dañoo seetlu lu mel na Ndar boo xoolee Xor wala Bango wala Njawsiir wala Sinko Pikine foofu yëpp ñu ngi koy sëkk di ko def ay kër yu ñuy tabax wala di ko def ay fi ñuy sottee mbalit wala di ko def li nga xamante ne ay stade la boo jëmee aéroport Bango wala boo jógee Ndar boo ko passé tuuti am na fi nga xamante ni zone humide lañ koy wax mooy fu am ndox mais comme dafa wow ñu profité si ñu ngi fa non seulement ñu ngi fay tabax ay kër ak ay magasin ak yu kenn xamul waaye itam ñu ngi fay tabax stade terrain du stade mais terrain buy xale yi di fowee di jouer mais je pense que mën nañu wut terrain feneen fudul si fi nga xamante ne ndox moo fa nekkoon léegi bu ñu sakkee foofu bu ñu ko sëkkee picc bi dootu amati fu mu nekk dootu amati lu mu lekk ak lu mu naan mais nit ñi ñuy jël di leen yóbbu ci foofu nga xamante ni dafa amoon day am ndox nawetee pour ñu dëkk fa comme par exemple li may wax nii mooy waa Gendar ñi nekk si géej bi seen kër yi dafay daanu géej gee ko daaneel yàlla moo ko def ñu war leen wutal feneen fu ñu leen dëkkal waaye amuñu fu leen yóbbu fu dul fi ndox nekkoon te ñëpp xam nañu ndox dañuy wax ndox fu mu doon taa bu tawee rek bu mu dellu siwaat donc ñu yóbbu leen foofu réglé wul seen problème parce que dañ leen jëlee ndox yàq seen kër ñu yóbbu leen fu ndox nekkoon mais bu tawaatee rek bu ndox mi dellu siwaatee ñooñu dañuy amaat problème donc dañoo